الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te nanguñ ñu sunuy jaamu yàlla di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen benn xasida boo xam ne siiw na ci ay nopp deb ndénkaan boo xam ne si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moo ko defoon muy ndénkaan boo xam ne it ndénkaan bu am njariñ la ndénkaan la boo xam ne dajale na li mën a jariñ nit ki àddina ak li ko mën a jariñ bu ëllëgee gàtt na ci ay bayite ki baat waaye nag làmboona mboolem loo xam ne nit ki dana ko soxla fii ci àddinaam wala mu koy soxla ci àlaaxiraam maanaam lépp lu mën a jagal àddinaam ak àlaaxiraam rek indi na ko boole maanaam ndénkaan bi tënk na ko waaye nag niñ ko xamee mbindam moom dafa baaxoo nekk ci arab ñu fas yéene ko leeral nag ci baati wolof ci kem tëlaayal sunu dégg-dégg mu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim moom niñ ko baaxoo leeral la rek ab julli dañu bëgg lépp lu muy def mu tàmbalee ko ci turu yàlla muy bismillah gis nga alquran mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ci la alquran tàmbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mépp mbir mu leen di def te bëgg mu barkeel na ngeen ko tàmbalee ak turu yàlla muy bismillah kon ngir jëfandikoo ndénkaaneel yonente boobi sallallahu alayhi wa sallam ak it roy ci alquran loolu dana tax saa yu tàmbali am mbindam mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim arrahmaan it dafa bokk ci turu yàlla yi nga xam ne da koy jëfandikoo ci yërmandeem te mu matale ñëpp arrahmaan buñ ko waxee da koy jëfandikoo fii ci àddina nga xam ne sunu boroom ñëpp lay yërëm ki ko gëm daf koy yërëm ki ko gëmut daf koy yërëm ki ko bëgg daf koy yërëm ki ko bëggut daf koy yërëm ki ko topp daf koy yërëm ki ko topp it daf koy yërëm buy wàcce xéewalam ñëpp la koy boole buy defal maanaam dund gi rek fi mu toll nii tey ñëpp a bokk di dund suñ borom ni mu sàkki ku ko gëm noonu la sàkki ku ko gëmut te mënoon naa sàkk képp ku ko gëm te du sàkk ku ko gëmul tey buy wàccee xéewalam ñi ko gëmul ñëpp lay boole defal leen xéewal kon loolu wax dëgg yàlla maanaam ak cant la kon mu ne arrahman bu ko yàlla jëfandikoo moom kon loolu la ci jublu nga xam ne ñëpp lay boole yërëm ci àddina arrahim mooy yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëm mi def mu ko soob ci àllaaxira te mooy ña ko gëmoon te topp ko nañ ci sunu borom boole mooy kon arrahim
kon arrahman ni mu ëppee ay baat noonu la ko gën a yaatoo maana ndax moom ñëpp la suñ borom boole yërëm fi mu doon bu doon taw dina damay tawal ki ma gëm bàyyi ki ma gëmut man na am sax mu tawal ki ko gëm lu ëpp lim tawal ku ko gëmut maanaam mën naa am mu tawal ki ko gëmut lu ëpp lim tawal ki ko gëm du bu doon taw yi fi mu doon nii du ne damay taw ci toolu ki ma gëm di ma topp te bàyyi ki ma gëm te topp ma waaye dangay gis ne rek ñëpp lay boole defal xeewal ga kon kooku mooy arrahman arrahim nag moom daa am ñu mu koy jagleel rek bàyyi ñenn te mooy ña nga xam ne ñoo ko gëmoon te toppoon ko bu yamal xayaam ñoom lay yërëm kon mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim mu julli ci yonent bi ne wasalla yal na doolee teral allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin te mooy muhammad wa alihi ak ñooñam wa sahbihi ak saabaam wa sallama te mu dollik musal tasliman ak dollik musal kon gannaaw ba mu tàmbalee ci tudd turu yàlla muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla nga dolle teral ci sunu sang ba te mooy sunu kilifa te mooy muhammad aw turam mooy muhammad waaye day sunu sang te it mooy sunu kilifa ñun jullit ñëpp man nga ne mboolem mbindeef sax sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seenu sang moo tax yàlla bind ñëpp mu gën ci ñëpp nekkoon aji gindee joo xam ne defal na kenn ku ne lu ne te mooy ku ñuy ràmm bu yamal xiyaamee kon mooy sunu sang te it mooy sunu kilifa yaan yàlla dooli salaatu wasalaam ci moom ak waa këram ak mboolem ku ko gëmoon ak i saxaabaam ay ñooñam buñ ko waxee mooy alihi dafa am ñoo xam dañu ne mooy waa këram rek mooy ña bokkoon ak moom ay doomam ak i soxnaam ak i ña leen wër am ñu ne waa këram daal dafa yaatu képp ku ko gëm te topp ko daal ci waa këram nga bokk loolu nag moo gën a yaatu ay saxaabaam mooy ña nga xam ne ñoo ko gëmoon te toppoon ko daal ko dimbali ca liggéey boobee suñu borom santoon ko te dee ca ngëm googee ñooñu la ñu tuddee as saxaaba sax ba bu ko arab waxee rek mooy àndandoo ku ànd ak nit ki mooy kon ñoom dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ak moom pas-pas daan jógandoo moom di liggéey ak moom moo tax ñu leen di tuddee as saxaaba ay àndandoo ñoom ñëpp yal na yàlla doon salaatu wasalaam ci ñoom gannaaw loolu nag mu tàmbali ci bayit yi muy ndénkaan bi nag li nga xam ne moo ko tax a jóg mu ne alayka maa ngi lay dénk mooy taqoo rek maanaam na nga taqook yaa muxtaaru yow muxtaar bi ijtihaadin ci farlu fi kulli saatin ci bépp waxtu ala rashaadi ci ak njub maanaam bi mu ne bi ijtihaadi ci farlu ci li ngay farlu dafa bëgg a wax ne ala rashaadi ci ak njub kañ mu ne fii kulli saatin ci bépp waxtu ki muy waxal dafa tudd muxtaar waaye nag sunu gëstu yëgguwut ci xam man muxtaar la bëgg a wax ndax muxtaar moom bari woon na ci àndandooy sëriñ bi te it nit daana jóge fa rek ñëw sàkku ci moom dénkaan kon muxtaar daal la jëfandikoo ñu xam ne mooy aw turam waaye man la nag loola moom wax dëgg yàlla dese nañoo leer waaye daal mu ne ko yow muxtaar ndax te it li tax ñu di ko leeral mooy ku mel ne Sëriñ Tuubaa buy wax day wax ak kenn maanaam ki ko laaj lay waxal waaye gis nga ne yemul ca ka ko laaj ndax xasida gi génn na tasaaroo ñëpp jot ci noo nii mu tasaaroo ñëpp jot ci noo nii la message bi jëme ci ñëpp noonu nii la message bi jëme ci ñëpp nga gis nga day jàkkaarloo kenn mel ni koy wax ak moom
waaye li muy wax ñëpp la concerné, maanaam képp ku ko gëm topp ko wax ja dalay day maanaam day aju ci sa kaw. loolu boo demee ci alquran bëri na ci trop foo xam ne day wax ak yonente bi, waaye mën naa rogalaat jàll ci mboolem ñi ko gëm. boo demee ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it bëri na ci nga xam ne mën nay wax ak diw, waaye nag diw moomee taxul koy wax, maanaam moo ko tax di wax sax, waaye ñëpp ca bokk. boo xoolee ci mbindum sëriñ bi loolu bëri na ci trop ci lettre yoo xam ne daf koy tontu, waaye da ngay gis ne tontu la njariñ lay doon loo xam ne ñëpp mën nañ caa jariñoo, ak donte ne dafa am kum ko adressé. boo xoolee lu mel ne wasaaya yi mu daan def, lu mel ne wasiyat soxna Penda Diop boobu ndénkaande moom bi mu ko defaloon, da ngay gis ne maanaam soxna Penda Diop la ñuy wax, waaye da ngay gis ne bépp jigéen mën naa jëfandikoo ndénkaan boobee, maanaam ñëpp lay waxal. boo jëloon rek ci alquran ñu jox la ci misaal iqra bismi rabbika alladi xalaq, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ni ko jàngal, waaye kon léegi est-ce que kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo war a jàng? Déedéet, loolu kenn ku ne xam ne déedéet la. waaw du moom dong nga war a jàng, moom lay waxal, waaye gis nga ne mboolem jullit ñëpp lu aay bi tënk na leen ci ne dañoo war a jàng bismi rabbik, dégg nga ci turu sa borom subhanahu wa taala. kon loolu it ngay waxaat fii rek. kon muxtaar lay waxal moom lay bind di ko tontu, di ko ndénk, waaye ndénkaan bi ndénkaane jullit ñëpp la, rawatina ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. ko moo tax daanaka du tax mu am solo trop ñu jagleel ko kenn rek, wala ñuy jéem a xam kooku ku mu nekkoon maa ngi lay dénk, li ma lay dénk mooy farlu ci ak njub. waaw ak njub loolu laa lay dénk. ak njub mooy li nga xam ne moo mënta ñàkk ci ab jullit. waaw alhuda li ñuy wax njub, laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. alquran ak njub rek la. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko fi indi, du dara lu may ak njub, gindi nit ñi ñu jub. yonente yëpp mën nga ne loolu moo leen fi indi, nit ñu baax ñëpp moo leen fi indi, jub ak jubal, maanaam fexe nit ñi rek ñu tegu ci siraatal mustaqim. wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Fadal mas naa ab sëriñ bi ab seetukaay baat yi, maanaam li ñuy wax dictionnaire wala xaamus, maanaam téere yooyu yi nga xam ne dañ ciy seet baat yi, baat bu la xaw a të nga xool ko mu firil la ko, ñu wax dictionnaire rek. ñu wax ne daf ko ne xawma baat boo ciy sedde, waaye baat bu ci ëpp njariñ alhuda moom amut. hudan mooy ak njub. waaw jub neen ko woon it hab listiqaamatan, borom yàlla nga ma may istiqaama, tegu ci aw yoon, te moo di ak jub. mooy wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u. waaw sama yoon wi kat mi ngi nii jub kocc, tegu leen ca yoon woowee. nag ku ci jaar dañuy jàpp ne ci yaa ngi ca ak njub, ku ci jaarul nag nekkoo ci ak njub. njub googi moom lay dénk muxtaar, di ko dénk bépp jullit, ne ko nañ ci farlu. te it fii kulli saatin ci bépp waxtu nañ ci farlu, waaye fii kulli saatin ci bépp waxtu, maanaam jamono bu ne maanaam nekk ca nii tey bu subaa doo ca nekk, loolu dafa mun njariñ. danga cay nekk tey ak suba ak gannaaw suba, danga cay sax waxtu wu ne ngay jéem a farlu ci ak njub, jéem a farlu ci tegu ci siraatal mustaqim. waaye bu la dikkalee nga nekk ca, bu énergie bi jeexee nga nekk ca leneen, loolu daanaka dadul am njariñ. kon ab jullit dafa war a tegu ci siraatal mustaqim, daf caa war a jéem a tegu di ca farlu ngir amuk njub ci fii kulli saatin wa fi kulli makaan, maanaam ci waxtu wu ne ak ci bërëb bu ne. waaw bërëb bu mën di doon yow moom bu la dara yitteel lu may ak mbaax, jamono ju mën di doon bu la dara yitteel lu may ak mbaax, mooy ak njub.
mu jàll ci ne walaazim na ngay taqoog at taqwa ragal yàlla walaazim na nga taqoog at taqwa ragal yàlla warum te nga sàkku taalluman ak xamlu wala tukathir te bul bari laiban fo fatan dama ba ngay rëccu mu ne ko na ngay taqoog ragal yàlla na ngay taqoo ak ragal yàlla te it na ngay sàkku xam-xam warum taalluman ndax it farlu ci ak njub ak it taqoog ragal yàlla dafay lalu ci kaw ak xam dafay lalu ci kaw ak xam waaye du lalu ak ci kaw ak tañax-tañaxi tey boo xëyee bëgg a dem ci ab dëkk la lay dimbali ci nga dem ca dëkk ba mooy nga xam yoon wa ba pare jaar ca yoon wa xam yoon wa day mel ne mën nga koo firee ak njub jaar ca nag nga firee ko ragal yàlla kon lay tax nga mën caa dem mooy nga xam yoon wa ba pare nangoo jaar ca yoon wa dem nag waaye boo xamee yoon wa te boo xamut yoon wa doo dem boo xamee yoon wa te jaaroo ca it doo dem kon xam mënta ñàkk moo tax mu ne ko it na nga sàkkoo xamlu te it nee na ko bul bëril fo waaw maanaa min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dafa am loo xam ne boo ci nekkee du la jural benn njariñ fii ci àddina du la jural benn njariñ fale ca àllaaxira loolu nga bàyyi ko moo gën ndax it nee na boo ko bërilee da ngay rëccu rek da ngay dem ba nekk mag la la waroon ci sa àddina daanaka dara du ca am kon da nga rëccu boo demee àllaaxira la nga soxla woon ca wàllug yàlla dara doo ko ca am kon da nga rëccu kon fo mu bëri la mi waral rek mooy rëccu ku bëri fii ci àddina ak fa la ñu jëm waaw ndax ku sa morom yi liggéey ngay fo bis bu consommé la nga liggéeyoon jotee da nga rëccu ku sa morom yi jaamu yàlla it ngay fo bis buñ demee bay fay ña doon jaamu yàlla da nga rëccu kon fo moom nee na ëpp nay bëril nee na loolu it nga bàyyi ci xel nit dafa war di farlu ci li koy jariñ àddina ak li koy jariñ àllaaxira ba mooy tax bu ñu fay ñi doon liggéey ci àddina ñu mën laa fay waaye bu ñu fay ci àllaaxira ñi doon jaamu yàlla it ñu mën laa fay boo ko defut it réccu dong moo fay sës ndax réccu moom dana fekk jëf wees loolu la wolof wax mu ne wasbir na nga muñ alal balaa i ci musiba mooy musiba wa taxaddudi akuk feebar taxaddud nag dañ ko firee feebar waaye dañuy wax ne huwa alhazlu wa naqs naa mooy nit ki dara dal ko loo xam ne mën nay ñiisal aw yaramam wala mu di ko wàññi am na day tax nga jeex ak yu demee noonu loolu lañuy wax taxaddud buñ ne taxaddadal jismu mooy hazala wa naqasa mooy feebul na te it wàññiku na wadum te nga sax ala sukkooti ci noppi wa tajalludi aku góorgóorlu nee na kon na ngay muñ ci bu la sun borom subhanahu wa taala tegee nattu nee na nanga ko muñ as-sabru alal bala lu am solo la ab julit
axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. alquran dafa waxoon ne ndax nit ñi dañoo yaakaar ne dañ leen di bind bàyyi leen noonu rek ñu naan gëm nañ te kenn du leen nattu, ndax loolu lañ yaakaar. wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. sunu borom dana leen natt, képp ku ne gëm naa sunu borom dana la natt ndax xool gëm googee dëgg la wala du dëgg. kon lay saafara am nattu mooy muñ gu rafet nag. waxuñ muñu ñàkk pexe wala muñ goo xam ne danga jéem ba sonn mënoo ci dara nga ne kon maa ngi muñ, wala dangaa ñaxtu ba sonn. ndax sunu borom moom lim la nar a teg kenn mënta tee mu teg la ko. bu la ko tegee nga muñ ko mu fay la ca tiyaaba ba pare teggil la ko neem soob na ko. bu la ko tegee muñoo ko du tee mu teg la ko te it du la ca fay dara. kon dafa bokk ci ak gëm yàlla nangub dogal lu la suñ borom teg nga gëm ne lii suñ borom moo la ko teg te daf la ko teg ngir natt la, te saa yu jeexee dana ko teggi nga deseeg sa tiyaaba teqalikook saw naqar. bu la suñ borom tegee loo xam ne it ab feebar la wala ab manquib cër la wala yu demee noonu yëpp, nee na it nang ko muñ goo xam ne muñ gu rafet rafet la. wax nañ ne it taxaddut dana firi suul xaal, maanaam nekk ci situation yoo xam ne daal neexut. waaw nekk ci situation yoo xam ne dafa metti wala neexul, du tee nanga ko muñ rek xam ne sunu boroom moom inna ma'al usri yusran la jëfandikoo. jafe-jafe faw muy am, waaye jafe-jafe boo ko muñee yomb-yomb rek moo cay topp, te yomb-yomb nag moo gën a yaatu jafe-jafe. sunu boroom lim lay teg ay nattu, lim lay jox ci xéewal daf ko ëpp fuuf. xéewal yooyu mu lay jox nag moom ngay muñee nattu ya. koo xam ne bu la joxee xéewal nga békk, bu la tegeem natt it danga war a muñ. kon natt yi ak xéewal yi lañ ca war a doxee rek mooy muñ ak sant. buñ la joxee xéewal nga sant, bu nattu ñëwee nga muñ. wadum te nga sax la sukkooti ci noppi wa tajallu ni ak góorgóorlu. te nee na ko it na nga sax ci noppi. man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaxul xayran aw liyasmut. loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. képp koo xam ne gëm nga yàlla, gëm yonent bi, gëm yawmal xiyaam, gëm nga yàlla rek, gëm bis penc ba, na ngay wax aw yiw te noppi. ndax kat rubba qawlin jawaabuhu fi sukuut. bariwaana wax joo xam ne ab tontom mooy noppi. tey boo xoolee suñ jamono ji ni wax ji bëree, ndax dàgg sante tontonte, bu la nit waxee nga tontu ko, bu la saagaa ngeen baal ma nga saaga ko, yooyu yëpp ci werante lay indi te werante amul benn njariñ. nit bu la saagaa nga saaga ko, daanaka yéen ñaar yéen a yem benn àtte, ndax saaga gum la saaga taxut yow saaga dagan la. waaw nit bu la saaga woon, xam nga dañ ko tere moom mu def ko, waaye niñ ko teree yow it noonu lañ la ko teree, te boo fayoo kon def nga luñ la tere. waaw te yem nga ak moom. wala fi naan mbaam bu la màttee nga màtt ko, wala mbaam bu la wexee nga wex ko, yéen a yem, mbaam nga ne moom. waaw waaye mbaam moom xam nga moroomam léegi day weq moom muy fayu. waaye kon maanaam ñàkk goo nekk moroomam moo war a tax bu la weqee it yow boo dee fayu it waroo fayu ci anam gu weq,
waaye bu dee danga ko weq comme moom dañ naa la yow kat kon mbaam nga, ndax ñaari mbaam ñooy weqante. kon li ëpp ci say réaction na nekk noppi. mën na laa jural lu bëree bëri ndax li ci ëpp moom kii lay wax ju ñaaw dafa mer rek di ko wax, bu demee ba dal te dara luy ñaaw jógewul ci yow, bu boobaa dana xam ne kat moom ma nekkutoon ci ak dëgg. te it waxoon ne ca Nahju Qadaa'il Haaj ji ne boroom xam-xam yi dafa am benn waxkat bu waxoon ne waxkat bu nekkoon xaalis kon ñu ne noppi moom wurus la, noppi wurus la. jubluwuñoo yamale it jëmmi wax ju baax ak noppi, déedéet. wax ju baax moom wax ko moo gën noppi, waaye fa ñuy gën a leen noppi ci wax mooy wax joo xam ne amul benn njariñ, wala sax waxuma la ñàkk njariñ waaye muy lor wala muy bàkkaaru. ndax làmmiñ moom wax nañ ne cër yëpp bu ñëwee danañ muslu ci moom, ndax mën naa wax loo xam ne mën naa dugal cër yëpp. kon law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukuutu dahaba. wax bu nekkoon xaalis ñu ne kon noppi moom wurus la. kon nanga koy taqoo waaye di taqoo góorgóorlu. ab jullit dangay góorgóorlu di jéem a ñafe, di jéem a gën, di jéem a gën, waxuma la di jéem a baax waaye di jéem a gën. waaw wa kaana al mutafaddilu huwa al afdal. waaw nit danga koy jéem a gën, nit danga koy jéem a tane, waaye bul jéem a yem ak moom wala nga di ko yées. waaw toujours na ngay góorgóorlu ci lan mooy jëmale, ci lan moo lay jëmale kanam ci sa àddina, lan moo lay jëmale kanam ca àllaaxira, nga di ko jéem a gëstu, di ca jéem a góorgóorlu. in tajtahid neem danga farlu fil ilmi ca xam-xam, waqta sixarika ci waxtu saw ndaw, ci waxtu sag ndaw, tanal danga am maqaasidaka say jubluwaay, waxta kibarik ci waxtu sag mag. nee na ko bu dee danga farlu ci sakku xam-xam ci waxtu wi nga nekkee ndaw, nee na kon bis boo demee ba nekk mag it say jubluwaay ya nga jubluwoon yépp danga ko am. kon gis nga ne foofu ñaar la ko digal, muy sàkku xam-xam farlu ca te it defee ko ci sag ndaw. loolu moom waxut ak mag waaye ndaw la, ndax boo demee ba nekk mag moom kon day mel ne sàkku xam-xam mën naa bañ a weesu, waaye defe ko ci sag ndaw moom weesu na. kon te gis nga ne dafa wax nga sàkku xam-xam farlu ci sàkku xam-xam te it nga defee ko ci sag ndaw. ndax xale moom moo mën a jàpp, xale mën nga ko wax tey li nga ko wax tey bu subaa mu jaaraat ci ni nga ko waxee woon démb, du ca fàtte dara. waaye mag day amee ñaari jafe-jafe, mooy jàpp, fexe ba xam li nga ko wax, jàpp ko dem jafe-jafeem. ñaareel ba it loolee mu jàpp xam lu ko mu des fa moom mu bañ koo fàtte, day am jafe-jafe boobee. te ndaw moom du am ñaari jafe-jafe yooyu yëpp du ko am. du am jafe-jafe jàpp li nga ko wax, du am jafe-jafe yi mu rëcc ko, wala boo amee jafe-jafe yi mu jàpp ko it jafe-jafe yi mu rëcc ko moom mën na ko bañ a am. looloo tax mu doon wax ca Nahju Qadaa'il Haaj benn waaye jaroon wax naan ko araaniya ansa ma taallamtu fil kibar walastu binaasin ma taallamtu fi sixar. waaj daal nee na man dama gis ne li may jàng bi ma nekkee mag dama koy fàtte, man daal loolu dama jaaxal. te ba ma nekkee xale la ma doon jàng fàttewuma ko. waaw waa ji loolu la wax, la ma doon jàng ba ma nekkee xale kat fàttewuma ko, waaye bi ma nekkee mag nag li may jàng damaa gis ne maa ngi koy fàtte. ndax nee na njàngum xale day mel ne loo xam ne dañ koy bind ci aw xeer. waaw aw xeer bu tooy fi mu toll nii tey boo jëloon mbind nga bind ca bàyyi ko ba mu wow, mbind moom fi mu toll nii mën na caa nekk ay ati at mën na caa yàgg lool ba xeer way yàqu wala yu demee noonu. waaye nee na njàngum mag nag dafa mel ne bind ci kaw ndox. waaw bind ci ndox nga xam ne na kalkat bi fawqal maa i. waaw maanaam nga xam ne dafa mel ni bind ci kaw ndox. ndox moom xam nga booy dee bind ci kaw ndox mi loo weesu rek dangay gis ne day daal di far.
waaw boo bindoon ba pare fi mu toll nii tey kenn du gis la nga bind ndax loo weesu rek day daal di mel na meloon. kon nee na xam lu ci ak mag moom noonu la mel. kon moo tax muy dégle nga farlu ci ak ndaw ci xamlu lépp loo mën a xamlu ci sa diine ci lu lay jariñ fii ci àddina ak lu lay jariñ alaaxira nga xamlu ko. nee na loolu boo demee ba nekk makkat danga am say jubluwaay la nga bëggoon sunu borom subhaanahu wa taala dana la ko defal ndax fàgg woon nga ko ci sa ndaw. walasta taxtawi déet ngay làq axi sama yow sama mbokk almazaya mayya maalam tuddim li fekk saxaloo sabran ak muñ ala razaya ci ñaawteef ya mooy yu bon ya rek caay-caay ya. nee na ko yow sama mbokk day li ñuy wax almazaya mooy mayi suñ borom yi. nee na ko kan mënoo koo am mënoo am mayi suñ borom yi de li fekk saxoo ci ak njub ci muñ ci moy yi. maanaa dañuy wax ne ku mënta muñ moy yi doo mën a jot ci may yi. waaw boo bëggee jot ci may yi dangay muñ moy yi. kon la lay tee àgg ci daraja yi sunu borom jox la ay daraja jox la ay wàccuwaay jox la ay mayam la la cay dimbali nga mën caa yegg nee na mooy li la sunu borom tere nga di ko bàyyi. day mel ni kon loolu daal mooy escalier yi nga xam ne ci ngay mën a yéege mooy li nga xam ne sunu borom daf ne la bul jaar fii bul wax lii bul def lii bul jaar fii bul wax lii bul def lii bul jaar fii bul wax lii bul def lii yooyu yi ngay bàyyi noonu mooy escalier yi ngay mën a jaar. loolu it dafa metti moo tax mu di ci jëfandikoo ak muñ. waaw doomu aadama lépp luñ ko tere rek da ngay gis ne da koy xemmeem buñ ko terewut woon sax xëy na mën na caa bañ a am soxla waaye buñ ko xasee tere rek da ngay gis ne da koy daal di commencé xemmeem. tey fi mu toll nii tey boo doon ñëw jëm fenn chaque jour ngay jaar ci côté droite waaye am nga sañ-sañu jaar ko si côté gauche waaye chaque jour yow yaa tànnal sa bopp di jaar côté droite. bis buñ taxawee ne la gauche bee bul fa jaar nga xam ne léegi tere nañ la ko amatoo sañ-sañ ba da ngay gis ne léegi faw da nga bakkan day taxaw ne la wala seytaane yu demee noonu ne la dañ ko kumpa. waaw dañ ko kumpa fee lu tax ñu ne duñ ma fa jaar nangam dugal fee génn fee bu ko defee seytaane nag ñëw rafetal la ko ba mu rafet moom it. waaw maanaam doomu aadama ci boppam moom la yàlla binde noonu bu ko defee nag ak muñ moom nga mën a jëfandikoo. waaw ndax lam la lay rafetal ak sa bakkan xëcc gëm la fay xëcc loola nga bañ caa jëm dafa metti moo tax mu jëfandikoo ak muñ. kon na nga saxal ak muñ ci yooyu yi nga xam ne dañ la ko tere mu nekk ay mooy yàlla. bu ko defee nag loolu boo ko defee da nga mën a jot ci may yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom lay may ay gaayam. waaw suñu borom moom ay ngëneelam ak mayam ci kem ni nga sonni rek noonu nga koy amee. dafa waxoon it ci nahju qadaa'il xaaji ne bi qadril kaddi taksibul maali ci kem ni nga sonne noonu ngay amee ay kawe. buñ doon yéeg ci escalier yi dangay gis ne ka ëpp lu mu yéeg gën a sonn mooy gën a féete kaw. waaw ay ki gën a sonn di nag mën naa gën a féete suuf. kon suñ borom it ay mayam noonu rek la demee ci kem ni nga sonnee kem ni nga muñee yi nga xam ne daf la ko tere noonu ngay amee yi nga xam ne ay xéewalam la yum lay may. mu ne ko kon sabran maa ngi lay dénk nga muñ ak muñ jamilan gu aji rafet laata kon bul nekk mukk kasoolan di ab taayelaa kon ndax innal kasoola naka aji taayel laaye soodu du càng aljiila maas ga. nee na kon maa ngi lay dénk nga muñ goo xam ne muñ gu rafet la. gis nga baatu muñ fi mu toll nii boo xoolee indeegul na ko ñetti yoon ndax mën nga ne muñ mooy lépp. muñ boo ko deful li la suñ borom subhanahu wa taala digal doo ko mën a def. xam nga ne ngay nelaw fajar jot nelaw gën a neex ñu ne la da ngay dagg see nelaw yooyu nga dem jàppi julli
xam nga loolu moom dëppawut ak bakkan, dëppawut ak bànneex, dëppawut ak bëgg-bëggu seytaane. kon lay tax nga mën koo def mooy nga mën a muñ nelaw yi. noonu lay toppe nag ci jaamu yàlla yëpp. dangay gis ne jaamu yàlla buñ la mën di digal muñ mooy mën a tax nga defe ko nañ la ko waxe. mooy yàlla yëpp yi lool nga cay waxaat, lay tax nga mën koo bàyyi mooy muñ. waaw nga nangu koo muñ, loola mooy tax nga mën koo bàyyi. boo xoolee it fii ci àddina liy jagal sa àddina it dangay xam ne dangay gis ne lépp ay coono la, muñ mooy tax nga mën a jagal sa àddina. waaw waaye tey booy liggéey dafa metti, muñ mooy tax kon nga mën caa sax di liggéey. waaw loo gis ci àddina it dara neexu fi, lenn lu ne kaa ko boo gisee ku ko am jàppal ne coono bu maanaam muñu ko ci yóbbu rek. waaw ay coono la jànkonteel ba am loolee mu am. waaw waaye arab yi dañuy léebu naan laa raaxata fi dunya. waaw maanaam àddina amul nooflaay. waaw nooflaay amu fi. la ngay jàppee nooflaay kookee ko am laata mu koy am da caa sonn ba bëgg a dee. waaw kon loolu moo tax nga gis ne muñ moom mooy lépp. nit ki bu ko amul du mën a am dara, waaye it képp kum nekk ci moom it mën nañ ne ñàkkatoo dara, ndax lu ne mën nga ko am. mu ne ko kon maa ngi lay digal nga muñ, waaye nag muñ gu rafet. loolu it lu ci am solo la, mooy muñ goo xam ne muñ gu rafet la. suñ borom daf lay teg dara, loolee mu la teg nga gëm ne suñ borom moo la ko teg, jeex na nga muñ ko. waaye nag lii diwoo ma ko teg, dana dañ ci nii wala dana dañ ci naa, jéem ci jéem ba sonn mënoo ci dara nga ne ah lii daal lu yàlla dogal la gërawul, doog a bàyyi. kon léegi dangaa muñ, waaye muñ gi muñu ñàkk pexe la. def nga say pexe mënoo ci dara nga doog commencé muñ, déedéet. wala yu demee noonu nga xam ne daal lii nii ñàkk caa man dara tax mooy tax ma muñ ko. dañ koy wax ci wàllum jéggale. te ni tey ki nga xam daf laa tooñ nga mën a fayu ëpp ko doole ba pare jéggal ko, loolu mooy jéggal. waaw loolu mooy jéggal. waaye daf laa tooñ ba pare ëpp la doole mënoo fayu nga naan xaaral ma muñ, nga xam ne dalay maanaa yow tey boo mënoon a fayu da ngay fayu. foofu muñ bu fa nekkee du muñ gu rafet. waaw kon na ngay muñ goo xam ne muñ gu rafet la. nee na ko it bul tàyyeel, bul nekk alkasuul. kasuul mooy ko tàyyeel, ko xam ne ay waajibaatam ay devoiram du ko def, li ko war du ko def, ba pare nag bëgg ay droit moom mu di ci jot. xaqaayiq yi nga xam ne ay àqam la mu bëgg di ca jot. nee na loolu bum la dal, bul nekk ko tàyyeel. li la war sa digganteeg borom dee ca taxaw, sa borom dee ca taxaw. li la war sa digganteeg nit ñi dee ca taxaw. li la war sa digganteeg sa bopp dee ca taxaw na mu ware. lenn lu ne nga jox ko àqam ba mat, waaye bul nekk ku tàyyeel. ndax li tax baaxul mooy alkasuulu laay suudul jiil. koo xam ne nee na dafa tàyyeel du masa nekk cangu ak maasam. waaw du leen féete kaw ci dara, du leen ëpple ci dara, duñ ko ñee ci dara. waaw tàyyeel baaxut. nee na boo tàyyeelee sag maas yëpp yaa leen di féete suuf, sag maas yëpp ñoom ñoo lay tane, ñoo lay raw. waaw loolu moom muy àddina ak muy alaaxira ñoo ci yam. maanaam ku liggéeyut moom ñu liggéeyoon bis bu ñu fayu ko it yow doo fayu. waaw te it buñ fayu ko féete la kaw, ndax fayu ko woo moom. loolu moom misaal bu jege la. mu ne wannaa i na nga sorenteek kullama lépp loo xam ne naxa tere na ko aljaliilu yàlla mi aji màgg ji. wasiqte nga dëgërloo bi ma ca la nga xam ne jaa a dikk na bihi ci moom ar rasulu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na na ngay soreek lépp loo xam ne sunu borom mi nga xam ne mu màgg la daf la ko tere.
nee na loolu waxuma la di ko def waaye nanga ko sori ndax jege ko mën na laa yóbbu ci def ga loolu mooy tax sori ko baax loolu mooy tax fépp fu ñuy defee loo xam ne dañ fay suñu borom daf ko tere bañ faa dëkk wala bañ faa jege wala bañ faa dem loola mooy la lay dimbali ci nga bañ ko def waaye de boo ko dee fréquenté wala nga koy gis wala nga di ko jege bu yàggee mën na laa xëcc ba nga def ko moo tax nga gis ci alquran ba mu tere wàllu njaalo mu ne wala taqrabu zina bu leen ko jege ndax maanaa li ñuy wax muqaddamaatu zina sax dañ koy tere waaw yi nga xam ne du njaalo waaye mën na la caa yóbbu waaw nga xam ne boo ko defee mën na laa yóbbu ci nga njaalo waaw lu mel ne jaxasoog ñoom di wax ak ñoom waxi àddina di xoolanteeg yu demee noonu yooyu mën na bañ a nekk njaalo waaye nag mën na laa yóbbu ci njaalo nga xam ne yooyu ci boppam dañ la koy tere jaxasoog jigéen di wax ak ñoom waxi àddina di leen xool ci bépp melo nag ni mu ko jàngale woon ci aljawhar nafis ci anamuk bànneexu rek wala di bànneexu ci seen wax wala yu demee noonu yooyu yëpp li tax ñu di la ko tere mooy mën na laa yóbbu ci njaalo kon njaalo ci boppam bañ la koy tere dañ laa tere yàlla ca mën a yóbbu ndax lan ngir bañ nga def ko tere yëpp yi noonu la demee tere bu ne fi mu doon nii la yoon wa nga mën a jaar ba yegg ca yoon woowu dañ naan la sakk ko loola mooy tax bu doo ci mën a yegg waaye boo jaaree ca yoon wa rek da nga yegg ca lañ la doon tere moo tax ñu di la tere nga jege ko moo tax mu jëfandikoo sori wa naa i na a day firi sori na a yan a an na yu sori lépp loo xam ne kon suñu borom mi nga xam ne màgg la daf la ko tere neen loolu na nga ko sori ndax suñu borom moom lu mu la tere it lu gën ci yow rek la waaw lu mu la tere lu gën ci yow la ndax moo la bind sàkk la xam na li gën ci yow xam li gënul ci yow te ku la bëgg la bu doon ku la bañ la sax nga ne dama añaane wala yu demee noonu waaye suñu borom mi la bind xam li baax ci yow xam li bon ci yow ba pare bëgg la yemalewul ak dara wala xad karam naa bani aadama suñu borom nee na maa teral doomu aadama waxut sax ñi maanaam wala xad karam naa al muminin wala al muslimin maa teral ñi nga xam ne ñoo gëm waaye déedéet dafa wax ne bani aadama képp ki doomu aadama suñu borom subhanahu wa taala moo la teral bind la ci gën ngaa mantu melo amul benn doomu aadama boo xam ne bëgg naa soppali ko lenn nuroog lenn lu bokkut ak doomu aadama nga xam ne suñ borom bind yow yaa ci gën a tedd kon mu bëgg la bind la melal la noonu lum la tere dafa gën ci yow dafa baaxul ci yow waaye bu gënoon ci yow du la ko tere waaw da ngay gis ne rek fi mu toll nii tubaab bi créé dara danaan la nangam ji baax na ci nangam ji baaxu ci te da ngay gis ne nangam joojee mu la tere ne la baaxu ca saa yoo ko ca defee rek da nga gis conséquences yi waaw kon lu la suñ borom tere nee na nanga ko sori wasix te nga dëgërloo bi maa ca la nga xam ne jaa a dikk na bi ci moom ar rasulu yonente bi te it nee na li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi nee na loolu it nanga ko jàpp dëgërloo ko waxoon na ci alquran ne wa ma aateekum rasulu faxuduuh wa ma naheekum anhu fantahu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox présenté leen ko nee na loolu na ngeen ko jël te téye ko li nga xam ne moom la leen tere loolu it na ngeen ko bàyyi kon na nga jël jàpp bu dëgër li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi te wa ma yantiqu anil hawaa lim la indil ci suñu borom subhanahu wa taala la ko jële waaye du lum sose ci ay bànneexu bakkanam wala tu saaxib mu ne bul ànd ak xayra man ku dut ka nga xam ne yursiduka dana la gindi teg la ci ak njub war naa ite nga soranteeg kulla saaxibin bépp àndaale yuhlikuka ko dana la alak loolu yi day dugg ci liñ doon wax léegi ci li la suñ borom tere dafa bokk ca la lay dimbali ci nga tegu ci siraatal mustaqim di ànd ak koo xam ne dalay teg ci siraatal mustaqim dalay fàttali ak njub ak mu baax
dafa am ko ku baax boo jàndeek moom baax rek ngay def, ku defaru boo àndeek moom defaru rek ngay def. ndax moom dafa tegu ci ak njub, boo àndeek moom mu teg la ci ak njub, wala bu la ca tegut it nga gis ko mu tegu ci ak njub nga roy ko ca, bu ko defee daal di tegu ci ak njub. dalay dimbali ci ngay topp yàlla, ndax it gannaaw ba moom day topp yàlla, boo àndeek moom faaw nga ànd ak moom ca topp yàlla googee wala ngeen teqali ko. maanaam ñaar ñu bokkul innal qarina bil muqaarani yaqtadi la arab yi wax. waaw kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi, maanaam ñaar ñu ànd dañuy bokki melo mooy tax ñu mën a ànd, waaye ñaar ñu bokkiti melo da ngay gis ne duñ mën a ànd. buñ àndee da ngay gis ne forcément dañuy teqali ko, ndax kii day bëgg lii kii bëgg lee, te ñaari bëgg yi bu safaanoo rek teqali ko mën naa. waaye ñaari bëgg yi dëppoo loolu mooy tax ab ànd mën a am. kon gis nga ne boo àndee ku baax loolu dalay dimbali ci nga tegu ci siraatal mustaqim, dalay dimbali ci nga takkook ak njub. waaw dalay dimbali ci topp yàlla, ci tudd yàlla, ci fàttaliku ay ndigalam, waaye it bàyyi ay tereem ak xemmeem lu baax. waaw ci booy ànd ak ku baax, booy toog ak ku baax, di wax ak ku baax. moo taxoon mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi. kon loolu day mel ni àndandoo, ba mu koy digal ay àndandoo, kon day mel ni ñi nga xam ne dañuy jaamu seen borom subhanahu wa taala di ko ñaan di ko woo ci subaak ngoon ñi, ñooñu la ko def muy ay àndandoom. gis nga it bam ne ko anit tabi millata ibrahima hanifa, na nga jaar ci yoonu ibrahim. waaw na nga ko topp, ndax ibrahim kon daf ko te wattaxadallahu ibrahima xalila. waaw ibrahim xaritub yàlla la woon, dégg nga. kon bu ne laa nga taxoog ibrahim, nga ànd ak ibrahim, def ko sab xarit, def ko sab àndandoo, topp ko, kon loolu daf laa bëgg a wax ni rek loolu dalay dimbali ci nga tegu ci siraatal mustaqim, ndax gannaaw moom xaritub yàlla la, boo ñëwee xaritoog moom kon yàlla nga xaritoo rek. waaw loolu lañ bëgg a wax. kon moom it boo bëggee tegu ci ay njub, tegu ci siraatal mustaqim, bokk na ci li la ciy dimbali ngay ànd ak ku baax. loolu dana la dimbali ci loolu, dana la dimbali ci nga topp yàlla, waaye dana la dimbali sax it ci sa comportement ci boppam, nga am comportement bu baax boo xam ne dañ ci mën a ànd ak nit ñi. waaw ndax fi mu toll nii ku amul comportement bu baax ni ngay amee problème ngir ànd ak ngir def ndigali yàlla yi bàyyi ay teram, noonu ngay amee problème pour ànd ak it nit ñi, pour defar sa société. waaw waaye ku baax moom boo àndeek moom dana la mën a dimbali ba nga jubóog sa borom, waaye it nga jubóog nit ñi. nee na ko nag war naa na nga sorante kulla saaxibin bépp àndale yuxliku kaa boobu dana la alak. waaye nag àndandoo bu bon lañ waxoon ca àndandoo bu baax ab safaanam rek ngay wax ci àndandoo bu bon. waaw keenam lay gindee teg la ci siraatal mustaqim, kee noonu la la mën a réerale sànni la ca ñan la wax. nee na kon àndandoo boo xam ne moom du àndandoo bu baax, nee na loolu na nga ko moytu. is ngir rubba xumrin bariwaana ab dof qad xadaa ko xëy na nabilan di aji yew bi suxbati saalihi ci sababu ànd ak aji baax laa tamila kon bul jeng. nee na bariwaana koo xam ne yewwul, xamul dara, ab dof la, mu xëy nekk ku yew, mu xëy nekk ku baax, mu xëy nekk ku mën a ànd ak ñëpp. te boo xoolee la ko waral nee na ànd ak ku baax dong moo ko waral. kon muy li ma la waxoon léegi ne la boo àndee ku baax mën na laa yee ba nga mën a nite nekk ak nit ñi, defar sa àddina, waaye it mu jubale la ak sunu borom subhanahu wa taala. kon moo tax mu am njëriñ. nee na bariwaa na koo xam ne yéewuwul bañ mën koo jàppee sax ab dof.
am xel amu ca dara mu xëy nekk ku yew mu xëy nekk ku mën a def ak nit ñi ndax lan ànd ak koo xam ne ku baax la dong moo ko waral. nee na kon loolu bul ko weccoo mujj ko laa tamit laa bul jeng boo jengee da ngay jëm ci leneen lu bokkut ak lii mu wax. loolu moo tax mu ne la kon jàppal lii ma la wax bul ko bàyyi di def leneen. wa rubba saalihin mu ne bari waa na aji baax xadaa ko xëy na zalilan di aji torox bi suxbatil ahmaqi ci sababu su ànd ak aji dof zar na nga bàyyi jaxulan ab réeraa kon. nee na bari waa na ku baax ku baaxoon ku yewu woon xëy nekk ku torox xëy tekkiitul dara ndax lan ànd ak koo xam ne ab dof la. li mu jublu ci ku baax mooy koo xam ne dafa tegu ci siraatal mustaqim di jëfandikoom xelam ndax kooko moom ak mujjam mooy jot ca xéewali sunu borom ya te la ci gën a rëy di àjjana wala mu bokk ca. ab dof mooy koo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala lam ko tere ca la nekk nga xam ne ak mujjam moom mooy tàbbi ci mbugali sunu borom te mu bokk la ca la ca gën a rëy muy sawara. kon da ngay gis ne boo xoolee seen ñaari mujj yi kee mën nga koo tudde ku yew kii mën nga ko tudde ab dof rek waaw. ndax ku dof dëgg mooy ku xam yoon wii fa mu la jëmee ne du jàmm du xéewal ba pare nga sëgg ca rek nekk ca kooku mën nga ko tudde ab dof. nee na kon bari waa na koo xam ne ku baax la waaye mu xëy torox mu xëy tekkiitu dara mooy zalil waaw ku tekkiitu dara ndax lan ànd ak koo xam ne ab dof la waaw mooy kon jaarul ci yoon te du jaarale ci aw yoon. kon nee na kon na nga bàyyi koo xam ne dafa réer ba dof ba dopporal ba yan wi dàllam kooku na nga ko bàyyi. jaxool dafa gën a tar jaahil moom mooy ko réer mooy jaxool nag moom dafa gën a tar al jaahil ku réer. waaw man nga ne jaxool mooy ku réer a réer masalan waaw nga ne jaahil mooy ku réer jaxool mooy ku réer a réer waaw li wala fi naan nit dafa dof ay dof ba dopparal nag dañuy gis ni kon moo gën a dof ab dof. nee na kon zar na nga bàyyi jaxoolan ku réer ba yegg ci dayab réer. kon na nga nekk mutawakkilan di aji wéeru mooy wakiirlu ala rahmaani ci yàlla mi aji yërëmi fii kulli waxtin ci bépp waxtu yaa fataa yow cam si ak daymaan yi ngay ko jug daymaan. nee na kon na ngay wakiirlu ci sunu borom subhaanahu wa taala. wakiirlu mooy wéeru ci yàlla rek waaw wéeru ci yàlla nangu ab dogalam di jéem a ñafe jéem a tegu ci siraatal mustaqim jéem a liggéey sa àdduna liggéey sa alaaxira waaye it nga sukkandiku ci yàlla waaw wax naa xasbunallaahu wa ni'mal wakiil waaw yàlla moom faaw ngay sukkandiku moom ci moom di wéeru ci moom waaye buy wéeru ci say pexey bopp wala ci sa xelum bopp déedéet loolu boo ko defee da ngay échec waaye da ngay wéeru da ngay def say sabab waaye nag wéeru ci dogal bu yàlla xam ne nag yàlla moom ku gindiku moo la gindi ku tegu ci siraatal mustaqim moo la teg ci siraatal mustaqim ku baax moo la baaxal waaw waaye nag ngay jéem a góorgóorlu di jéem a sabablu waaw ndax yàlla it du defal kenn lu man waaw du defal kenn lu man lu fekk nga toog nii rek nii rek mu jékki-jékki defal la loo xam ne mënal nga ko sa bopp waaw waaye dangay def la nga mënal sa bopp la nga mënul nag nga bàyyi sunu borom mu subhaanahu wa taala mu defal la ko mooy wakkilu. nee na kon na ngay wéeru ci yàlla ci bépp jamono ci bépp waxtu yow mi nga xam ne yaa ko jug daymaan waaw daymaan yi buñ ko waxee mooy koo xam ne daf ka askano wala mu dëkk fa wala yu demee noonu
buñ ne woon Muhammadul Bachir at-Tuubawi mooy koo xam ne Bachir kat Tuubaa la dëkk wala fala askano kon na ngay wakkilu ci yàlla. kon dénkaan bi mi ngi noonu boo xoolee ci alayka la tàmbalee yaa muxtaaru ba ci foofu mu yam noonu. boo xoolee dangay gis ne fukki bayit la ak benn waaye daanaka boo xoolee dangay gis ne it li ñu waxoon ci njëlbeen gi mboolem loo xam ne njariñ la àddina ak alaaxira dangay gis ne fukki bayit ak benn yi dajale na ko. ni nga war a dunde ci sa àddina ba mu jàkk indi na ko, ni nga war a indee dunde sa alaaxira ba mu jag it indi na ko, ñi nga war a àndal ci àddina indi na ko, ñi nga war a wërta àndal it indi na ko, li nga war a jàpp li nga war a bàyyi lépp indi na ko. ci wàllu muñ ak yu demee noonu wàllu xamloog yooyu yëpp it indi na ko. kon yaakaar naa foofu lañ ci taxaw di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mboolem lu ci jub ñu xam ne ci moom la ñu di ko sante, mboolem loo xam ne dëng na ci ko doon jéema leeral la ñu di ko jéggalu, di ko ñaan bu baax a baax mu defal ñu tawfeex defal ñu taysiir faj suñuy aajo zahiran wa batinan te teg ñu ci siraatal mustaqim te soril ñu ay tereem. di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.